première combat sont de la soirée. Diganté Ahmed double moteur. Ak ki nga xamantene mom moy patara Simal Ndeysane. Ahmed mo ñu won ginaaw gembo lu wex li. Patara Simal mom lañu jakar lol gembo lu ñul li Ndeysane. Quel combat choc. Ndeysane allez gor makoy papa da ngeen wax ci basal malay. Té pa paré pour gor gor wa. Ahmed jël la ko. La ilaha illallah. Wayi yalla. Badara Simal da ta Ahmed. Badara Simal da ta Ahmed. Arbitre lu muy wax.